jàng ak jàngale ndax Sëriñ Tuubaa dane kitaabu rabbi qada kansi wa martabati qad fustu fihi wa fi lmaahi bi arbaax maha uyubi wa asaami wa allamani bikun uluman saqadni saqiya zullaahi waxaat ne kitaabun bihi narju min allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min alkarbi ba sëriñ soxay bu xamee ne fii li sëriñ bi teg alquran nii li sëriñ bi mel ak alquran mu bañ koo booleeg dara def ko liggéeyam di ko liggéeyee nag ci njabootu sëriñ Tuubaa gi ak taalibe sëriñ Tuubaa yi ak jullit yépp ba am ci résultat yi mu ci am tey moom sëriñ soxay bi ni ko yàlla binde dafa doonoon ku teel a bëgg sëriñ Tuubaa ak roy ko teg tànkam ci sariyatul mutahara ak xaqiqatul munawara teel a wuuteeg nit ñi lool ab jëmu ak gisuwaay li wolof di wax tuut tànk ba muy tuut tànk rek la ko yàlla wuutale nit ñi ci ay gis-gis ak melo ak cim xel mu rafet ndax wax na ne bi muy am juróomi at toll ci xàmmee tuuti rek dafa am ku daa jàng wala fa li sëñ bay jaxate ci kër sëñ Tuubaa ci fi tolloo kër jigéen ñi mu dégg muy wax ne yow mi nelaw taxamoo bis penc boo fa demee da ngay yayam dañu lay yay moo na ngay nelawe yow mi nelaw taxamoo naaree ki àjjana foo fay dem na ngay nelawe ñaari bayit yooyu nee na ba mu ko déggee aw jàjjale ci moom woo xam ne ci juróomi at la toll waaye keroog la mujj nelaw njël yàlla it may ko loo xam ne mosuma dégg kum ko may néew mu amul waaye bëriwul mooy bi muy toll ci juróom-ñetti at tàmbali jàng alxuraan tuuti ba xam julli juróom ni mu toll ci boromam ak ni ko sun borom fonke ci la calcul waxtu woon juddoo ba ci juróom-ñetti at yooyu ni mu toll ci julli mu fay ko nee na xam naa ne waruma waaye dama ko def njukkale ko sama borom mu toolee dog lool yoonu tasawuf yi itam waaye it muy tasawuf bi nu sëriñ Tuubaa jàngal boobu mooy ban xaqiqatu suufi yi aalimun amil bi ilmihi xaqiqatan walam yamil boobu mooy tasawuf bi sëriñ Tuubaa tànn boobu nag moo ñoroon sëriñ Suhaybu bi ci la tegoon tànkam mu doonoon kuy dund xam-xam te di ko dundal doonoon ku bëgg boroom xam-xam yépp doonte bokkuñu ay tarixa sax fonkoon lool xasaay di sëriñ Tuubaa itam bari lool lu mu ci mokkal itam daa ko boole ci ay awraatam itam tey rek maa ngi ciy waxtaan ak sëñ Moustapha Abdou Qadir bi mu ñëwee sama kër nee na daf ko doon laaj ne ko Jaalibatul Maraqib dafa bari ci taalibe yi ñu koy ragal naan dafa am lu ci ne ba nanguwuñ koo jàng mu ne ko pexem saytaane rek la ndax man mii de du ma ko jëndee du fekk naa ko jàng te dara jotuma daanaka xanaa gisoo mujj xasida gi la ci sëñ bi ñaan lépp waxam li man yaqatu maa yaqbitu ku koy jàng ku dul moom na ko ñee lu ne mu wax ko ci loolu kooku jàngut doo ko am te seytaane nag bëggut ku ko jàng ndax bëggut ko am loola kon nag nañ sant yàlla bu baax sax ma ji sëñ Suhaybu te taalibe bi it ñu xam ne am nañu sas képp ku ñu tudd sëñ Suhaybu bu muy doom muy sët muy taalibe ku la xool dana xool ci yow loolu kon nag nanu góorgóorlu bu baax a baax ba nuuru sëñ Suhaybu tey sëriñ bi sëñ Tuubaa daana wax ne ku xëy jëm penku te dëpp kii jëm sowu te dëpp nga ne faw ñooy bokk añ loolu da ngay nax sa bopp rek mënta am nañ teg tànkam xam ko tegoon buñ ko mënul di ko roy te di ko bëgg te ànd ak wóolu sëñ Tuubaa bañ koo boolee dara wasalaamu aleykum wa rahmatullahi xam li nga xamante ni mooy wala fa ñu koy ñaanal gudd fan ak wér kon mbokk yi ñu teew la nga xamante ni moo topp ci jotaay yu barkeel yooyu 1955 sëñ Abdou Lahat yónnee ni nañu ma indi soxna may mu mag moom la woolu mu ñëw ndax moom moo nu génne woon ci néeg bu ñëwee mu wax soxna si mu togg ab reer ñu togg ko jël benn voiture defe naa boobu sëñ bi da ko àbb defe naa bu sëñ Modou Mamouna nu dugg ca soxna may ànd ak man ak sama waajur wu jigéen nu ñëw fii ci kër sëñ Suhaybu bi ñëwee ci kër gi booba jamono wute naa ak léegi booba benn tabaxa fi nekk tabaxu ban bu benn néeg xam ne am na benn werandaa ci wet gi féete sow ak wet gi féete penku wante booba doo dégg muy wax werandaa wala fu mu ci soxla bañ ko tubaab ga tax da ngay dégg mu naan la dem na ma ca ba ca perong ba ca penku nga jëlal ma fa nàngam booba jamono it foofa ay gaal yooyu jóge woon ci kër sëriñ bi tey ñu koy waxi pañe yu fees de lekki téere ñoo fa nekk mu rangale ko foofee
ba ñëwee ci guddi néeg bi noo ngi fi fekk benn lal bu mag bu am pavillon bu xonq wax na ni ci lal yi parquet yi la bokkoon ak beneen lal bu ndaw. ba ñu reeree ba noppi fekk sëñ Abdou Lahat mosam mi ma nga fa waaye booba war na noo neexoo daal mu fab ko tëral ko ca lal ba ma reeree ba noppi mu daal ma andi jàllal tëdd foofu tëral ma may itam foofe nu bokk fa fanaan ca lal ba sëriñ bi moom tëdd ci lal bu ndaw bi ndeysaan ba bët set ban xëyee ma fekk soxna may ñoom dellu nañ ba ñu dellu yëguma ko ak sama ndey ñoom naa dañ faa ne di waxtaan ba ma nelaw ñu dem ma xëyee ma gis sëñ bi naan sëñ Laat gis nga sa gan gee waaw ci booba lan fa nekk lu nekk fa ba mata dal jàng bi dal jàng jotee it moom ci boppam moo nu dalal ci loxol boppam amoon na benn alluwa bu mu yoroon boo xam ne boo gisee alluwa bi ci kaw gi dafa rond waaye ci suuf dafa def lu mel ne ñaari koñ ñu fab lu mel ne morceau përëm taf ko ci kaw mu bind ci bismillahi rahmaani rahim di rafet ca la nu dalal waaye kum ci dalal baaga rek day fa baat alluwa ja denc kon alluwa jooje def naa ju barkeelu la ci sëñ bi la bokkoon te loolu la dale ñu nekk mu nekk fa nag di ñu jàngal booba nun ñaar képp noo fa nekk di ñu jàngal ca booba jamono nag seetlu naa ni gis naa ko muy jaamu yi yàlla woo xam ne bi le xam naa ni jël na alquran ak sunna Seydina Muhammad ak bëgg-bëggu Serigne Touba def ko toolam ndax booba rawatina ajjuma bu julli jee suba ca jàkka ja naka jekk nag kër gi jàkka da koo fonkoon moom jàkka dafi daa am booba jàkka yi senga fi ne ay ñoom sëñ kan daan fi nodd sëñ kan mii tey ak ku njaax Ousmane Jaxate sëñ Saliou ko joxoon ñooñu ñëpp dañ fi daal ak Mamadou Ba mii tey Mamadou Ba mii ci ña daan nodd la bokk ak Serigne Sam Cissé ay noddkat yu bari la amoon booba bu ajjuma bu xëyee dem fa dafay nekk ba jant fee nga mu door a ñëwaat nga gis ko mu ñëw ak kurusam ñu daal di jëfandiku li ñuy jëfandiku ci suba gi léegi waaye buy noppi daal di delluwaat nekk fa ba julli tisbaar su jullee tisbaar door a dellu si ñuy jëfandiku mu noppalu bay julli ci takkusaan bu jullee takkusaan ma nga waat ci kurus ga ma nga ca bañ julli timis bu jullee timis léeg-léeg mu génn jàkk ci ñëw fii ci tokkër bi fii ci gannaaw kër gi tokkër dafay amoon fa lay na yor kurusam ba ñu nodd gee mu julli ji gee nekk ci kurus ga lu yàgg bu ñëwee dajale noonu noonu gone yi kenn ku ne mu léemu la bu nit masaan ñëwit bëgg koo siyaare si ci bis yooyu bala nga koo gis rek daanaka minuit dana jot ndax dana def noonu ma la wax ba ñuy joxe reer ba mu xam ña fa ne bañ jox leen ñu jëfandikoo baagal mu door a dem ñu siyaare ko boobu ku fa mën a ñëw ak koo mën a doon daanaka xaaju guddi gis ba mu des waa kër Sëñ Tuubaa yi ñoom bu ñëwee yor seen oto bu ñu corné ñu dem seeti ko ne ko sëñ diwa mu daal di waaj dem gisee jéeg moom mu yeewi ko mu daal delluwaat ci liggéeyam kooku loolu la jàppoo boole ko nag di yar bu rafet boo xam ne bi de ku mu yor ku ne ci yaru sunna la yar ndax loo tuuti dana la tere jëfandikoo càmmoñ lu tuuti boo waxee wax ju juunu wala dara dana la ko tere baatan ci jëlub yor xabal la ci ba noppi di la toog loo toogin wu rafet ba nga xamee ni xeeti yar yu bare
bala nga ko gis ci téere ca naka yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg sax lu ci bari da nga ko xam ci loolee ci lay wéy yàgg boole koog di jàngale daanaka daal jot ñàkkoon na ko lool ba jaatu. dañuy wax ne nanguwutal ku def ku toog loxo neen fi moom. déedéet ndax bu dee bisu alxames sax nga xam ne ñun ñii jàngunu te toog fa dañ la jugal foog ci kees gi nga for xob-xobaan yi moom foofu nga def dara waaye fi mu toll tembe boo dem ko fa jaan ko sant nga ko te yaa ngi koy ñaanal yàlla di ko dolli leer fam ne waaw te xam ne nii itam dana si gi lool ci kanam Serigne Touba. ñu ànd déglu Serigne Salih Mbacké Mourtada. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah. di jiital ci nuyoo bi njabootu Serigne Souhaïbou nga xam ne Serigne Cheikh moo nekk ci bopp bi di nuyu Serigne Abdoul Ahad itam ak Serigne Fallou ak Serigne Abdou Samad ak mboolem njaboot gépp ñu góor ñi ak jigéen ñi di leen ziare ndaxte ñoom dañuy suñuy sëriñ ndax seen waajur muy Serigne Souhaïbou dafa def ci njabootu Serigne Touba loo xam ne ni kenn mënu koo fay te ñun ñu bokk ci ñooñu yàllaat na sama jaar kër Souhaïbou taxu koo yàgg ci ñaaraat lay toll ndax 67 ba 69 laa fa nekk wante li muy gàtt dafa am jeexit ju rëy a rëy ci sama dund loolu dañ ko ci sant bu baax a baax ndax jaar gañ fa jaar may nañu ñu dund ak ñu bari ci njabootu Sëriñ Tuubaa bi may nañu itam ñu xam saxsiyaat islaam yu mag a mag nga xam ne bu woon foofa mën nañoo dund ba léegi te duñ leen xam kon loolu bokk na ci njukkal li ñuy delloo Sëriñ Souhaïbou. daara ji nag ci wàllu njàng mi woon waxtu wu nekk dama naan méthode bi ñu daan jàngee bu ñu waroon di tasaaral la bu ñu waroon di xamal ñu bare la rawatina ci jamono ji nga xam ni dañuy xalaat dugal njàngum métier ak langue yi ci biir daara yi ndax daara Sëriñ Souhaïbou mooy daara joo xam ne ci ni ma ko xamee njàng mu set dafa nekkoon mu noppale moo xam ne boo amee xel doo sonn ndax daara yu bari ci ni leen xamee da ngay jàng marax di jàng fajar di jàng suba di jàng ngoon Sëriñ Souhaïbou nag loolu amu fa woon ñun daan demee jamono ñu koy nekk boo xëyee rek yaa ngi jàng li ñu naan sa wet mooy isib bi nga nekk boo ko taree jàng sa bind boo ko taree jël sa nafar boo ko taree denc bu subaati loolu boo dee ku neexum xel balaa midi mën nga caa noppi nga xam ne kon ka fa yàgg rek mooy ka naqarim xel nga xam ne man boo defee loolu da ngay noppalu bu subaati fekk ngay def loo xam ne nag ci dañ lay dalawaat ci kayit ga ndax Sëriñ Souhaïbou noonu la daan yaree boo ma saan tooñal dara yar bi ñu daan yarloo mooy dama jàngi kon nga xam ne boo dee ku neexum xel mën nga balaa midee nga jàng ba noppi bu ko defee bu fekkoon di jamono jii nag nga xam ne dañuy xalaat dugal jàngi métier léegi kon danañ leen mën a may fekkoon di méthode boobu lañu jël tasaare ko daara yu bari danañ leen mën a may ñu dugal fi jàngu métier niñ bëgg ak dugal fi itam jàngu langue yi ñu bëgg wante itam dafa amoon lu am solo loo xam ne ci daara ji nga xam ne yëmu doon ci njàng mi rek wante yar ba dafa amoon solo lool ndax ku fa masaan nekk ak noo mën a demee rek waxtu julli jotee ñun ñëpp dañuy yabal ñu dem jàppi du sell julli bu guddee ñu beruñu ci ab koñ ci kër gi ñu toog ci sikar di tudd yàlla boo julli gee jot ku nekk ci ñoom dem nodd buñ noddooy julli ji dem noppalu ji ba suba loolu nag ci yar day lu am solo lool ndax xale lu muy def ànd ko moromam loolu da koy may mu man di liggéeyandoo ki moromam te loolu lu am solo la ci ab yar maanaam da koy mën a may mu jaxasoo ki moromam dana ko mën a may itam mu ànd ak ñoom ci ay liggéey te loolu dafa am solo ci doomu aadama beneen bi may wax mooy Sëriñ Souhaïbou bi dañoo mayoon njaboot gépp daje woon foofu ndax Sëriñ Souhaïbou bi mooy daara joo xam ni képp ku ci waa Sëriñ Tuubaa rek ku ci nekk ñoom su doom nga foon waa kër Sëriñ Abdou Lahad nga foon waa kër Sëriñ Saliou nga foon waa kër Sëriñ Abdou Khadr waa kër Sëriñ Mourtada ak seex yu mag yëpp seeni doom nga foon naa ni loolu mayoon nañu kon man a defaloon nañu baasu xamante naa ni bu ñu toppoon ba léegi si tey ñu ngi koy topp sax danañu may lu bare ci sunu dund te loolu lu ñu war a delloo njukkal Sëriñ Souhaïbou la. am na leneen lu ci amoon solo nag ndax xam nga Sëriñ Souhaïbou ñu bari dañ naan rek dafa nekkoon ku tëju këram wante man waa contraire moo amoon ndax Sëriñ Souhaïbou jàpp naa ne bokkoon na ci ñu gën a ubbi ko ci kër Sëriñ Tuubaa ndax ci tegtal
mooy boo fa nekkee ñëpp la fa daan fekk man bari na ñoo xam ne bu fekkoonte ne jaruma ko du ma leen xam tey njabootu sëñ Tuubaa bi ñëpp fa lañ ma fekk muy sëñ bu xaaj mi dafa daan ñëw sëñ Saliou daan fa ñëw sëñ Mortala soxna Mosli ak soxna Momi ak soxna May ñun ñëpp dañ la fa daan fekk Cheikh su mag si sëñ Modou Awa Balla falaak Maso Gise sëñ Cheikh Awa Balla sëñ Issa Diagne sëñ Baara Diagne ak Cheikh yooyu yëpp nga xam ne ñooñu bu woon foofu mën na ngaa dund ba jóge fi tuddoo leen gis kon loolu kon bokk na ci ubbiku suñu soxna bi nga xam ne ñu bari dañu ko ëmpale yaakaar ne dafa dëjowoon kanam rek bokk na ci li gën a yéeme nag mooy daara ji noonu mu meloo nga xam ne yëpp fa dajawoon itam maanaam dañu daan defal li ñu suñu waajur daan defal ndax maa ngi fàttaliku àddina fa jëkk a nekkee maanaam tamit gi jot wala xamu koreeti xam ne ñëpp dañoo woo ab tailleur jënd ay tissé ku nekk ñu natt la ñaw ko yóbbu ñu suñu kër boole ñoo sëñ Mamoor may jamono yooyu ñun ñëpp mu yóbbu ñu dem kori ji nga xam ne kon moom li suñuy waajur daan waroon a taxaw ci ñoom itam da ko féetewoo di ko taxaw ci ñoom kon daal ci gàttal kon noonu la tradition bi demoon béréb la boo xam ne njabootu sëñ Tuubaa gépp du dajowoon béréb la boo xam ne itam personnalité islam yëpp ñoo fa daan ñëw kon loolu ab royukaay la ci jamono ji ñu xam ne njabootu sëñ Tuubaa yi itam dañoo war a nekk benn di duggante ndax sëñ Sohaybu bi day noonu ñu ko xamee magut woon ci kër sëñ Tuubaa waaye ñëpp a ko daan fekk. loolu la ñuy bàyyee kàddu gi ak Serigne Ahmadou Rafahi moom Serigne Falilou Mbacké mu indil ñu ci waxtaanam. ndax bokk na ca yan daan def ca daaraam lu yéeme la ndax moo leen daan yor moo daan yor ñoom daan jàngal ñëpp kenn du fay dara lépp moo leen ko daan yoral ba ci mbubb sax moo xam ne nit da koo ñàkk dafa rafle mara den si su ko tawatee mën na ko saafaraal sax lan jàngale gam daan jàngale alxuraan ak xam-xam tëkku ko woon ci faaw da ngay jébbalu ci moom wala da ngay doon diw sangam ñoom wala da ngay doon diw sangam ñoom yàlla xam na ni ab ganayen sañoon naa ñëw jàng fa ba àggal ba mokkal alxuraan wala mu xam ci lam ca mën a xam mu jàngal ko ay lam mën a xam ci diineem defar ko mu delluwaat gana te du ko wax waxi jébbalu ci moom ab Kenya itam noonu ab Tanzania noonu bari na ci réew mi ñoo xam ne ñi nga dëkk ci bëj saalumu Sénégal ñenn ñi dëkk bëj nooru Sénégal ñenn ñi dëkk xibla bu nekk ci Sénégal ñëw nañ fa jàng fa alxuraan ba tey ñibbiwaat te dañuy dellu si waat di ko nuyu di leen xàmmee ñu ne ko fi laa nekkoon ci diw laa nekkoon mu door a fàttaliku loola mooy def ngir yàlla dëgg liñ ci mën a wax daal yàlla nañu ko yàlla fayal baat bi ñuy wax muskila ñu di ko tollale ci tubaab naan problème moom ñi nga xamante ne jaar nañ ci daaraam ñépp am nañ ko seen diggante ak moom muskila nag baat bi buñ ko seetee maanaam cosaanul farisiya la ndax li ñu tekki mooy ku am luy xasan ci biiram te loxo mënu caa dem dara mënu caa dem te xamul lu mu koy def loolu mu tudd muskila ci farisiya mu mel ne nag muskila bi nit ñi am ci moom mooy fii mu jaar ak ñoom ak lim leen defal am na lu ñu koy fayee loolu ñëpp jaaxle nañ ci waaye dañu koy bàyyi yàq ki nga xam ne dara jaaxalu ko muy yàlla mu jaare ci barke Serigne Touba fayal ñu ko fayal ko lislaam bépp ndax la mu doon defar lislaam la ko doon defaral amu ci woon xàjj ak seen ni ko Serigne bi waxee léegi ay lakkat xeetu lakkat wu nekk ñëw na fa mu jàngal ko mu dem mu noppi koo gis doomi soxna yeeg doomi caddo yeeg doomi ku nekk ñëw na fa jàngal ko mu dem li ma ciy tëjee daal mooy baat ba mu waxoon te ki ma ko nettali kaka ko nettali moo ko fekke maandu darul laaj nga naa diwoo ma ko wax te fekk yëgoowuma woon ak moom waaye bu ko déggee dana ko xam daf ne dafa masa woo lenn ci njaboot gi di leen dénk booba daal am na lu muy bëggoon a def loo ji ne leen baat bi nga xam ne moom la Wolof di wax na sama jaan wàcc na su fekkee jëmm ji am na ci kaw suuf mel na dal na ma sama digg ak yéen ndax yéen ñi seeni moroom jàng alxuraan li ngeen xame woon ca cosaan ba léegi jàng xam-xam maanaam fànn yi nga xam ne mooy xamle lu alxuraan di wax ak lu xadis di wax alxuraan ji moom ñu bari ci yéen ñi kenn raxuma ci ba àgg nañ ci foo xam ne taxaw nañ fa di lim ñi mën alxuraan ñeme naa faa taxaw ne diw ak diw mën nañ ko la cay topp mooy fànn yi nga xam ne dañ cay xame lan la alxuraan di wax wala lan la xadis di wax yooyu itam ba ngeen ca tolloo jëli naa koo xam ne kuy lim borom xam-xam yi tey wax dëgg su ko jëkkatu tudd itam dana ko ca boole kooku itam dem na ba xamal ma ne am xelam dal na ci yéen kon li ma bëgg ngeen ñoo def ko mooy
ngeen ñëw dem defi nangam tey julli ci jàkka ji te bu kenn di ñëw di xëy si gont si naan damay di nuyoo si ko gont si xëy nuyoo si gont nuyoo si di nga wéttali si ndax man kat fat naa wéet def ko muy sama wéttal te diggante bi ma leen yore ak ba leen koy yore benn bu ci nekk nit ñëw na fi man ba tey war maa jox lu ma soxla ma muñ ko ma fexe ba gisuma jox ma ko ma fexe ba gisuma ndax lan bañoon ko ma rax ci yéen kon boo sama jaan wàcc na ci yéen dal ne leen ndax xam ngeen tex ak farul benn bu ci nekk mooy lan ñu ne ko xam nañ ko te li ñuy wax xorriyatu taabir mayewoon na ko maanaam comme mosaan laaj xalaat da ngay sañ a wax la nga ca xam mus sa nangu nga ne ko loo def baax na ndax loolu ku delloo sama xel ba loo ci xam da nga ko war wax la nga ci xalaat waaye waru ko rafetal la mu gis rek bu ko defee bu ñoom te amee ngeen bokk jëm yéen ñëpp waaye ñu ne ko xam nañ ko ñu ne leen lu mu doon ñu ne ko tex de faro de mooy ji dugub ci noor tex mooy ji dugub ci bàq mu ne leen lu ci waay mën a def nag féegi mi ngi taw mu yokk waaye su demee ba dugub ji génnee ay gub ba nit ñi mbooloo ba dugub ji boobu gattax bi ko yoroon moom taw ak bañ a taw la yemale bu tawee mu dee bu tawul mu dee pepp lañ ko doon génne loo léegi nag pepp moom moo war a fexe bu ma taat aw jiw su ko defee kon yàlla nañu yàlla wutu ci moom ci barke Sëriñ Tuubaa fayal ñu ko Sëriñ Suhaybu ci weeru koor ci la gën a àdduna ci la génn àdduna lu bari ci la ko Sëriñ Tuubaa defal Sëriñ Tuubaa itam bi muy tàmbali yoon mu ci weeru koor la ko tàmbalee lu bari ci weeru koor la ko defal wérdul maaxuus ñu ngi ko jotee ci Laylatul Qadr moom comme bis boobu ca Sarsara Sëriñ Tuubaa xëy ne shafahani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bu doon ko yàlla teel a xeer Sëriñ Tuubaa am na yoon yaakaar naa yoon woo la sa bu mu jur wala weneen yoon boo xam ne doon na ñettal mi di wax ne bi may dikk ci sëriñ bi de maa ngi xool ba xam jëmmi sëriñ bi ju mu mel ba xam daa xees wala daa ñuulam déet waaye neen fi ma ko fekk muy bind neen daa fekk yooyu sam sëñ bi ba loxo bi neen mënuma seen ba xam daa ñuulam daa xees waaye neen yàqu dara ci li sëñ bi bind kon muy jëm ju koo xam ne ku yàlla teel a waajal na Sëriñ Tuubaa teel ko faggu mu doon koo xam ne itam dundam gépp itam doo ko sacrifié ci jàng alxuraan ak jàngale ko ñi nga xam ne mënees naa wax ne liggéeyal na Sëriñ Tuubaa ci alxuraan loo xam ne kenn fekk ko ci ndax li mu def ci alxuraan ci dënn ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi ak ñi nga xam ne ñooy magi yoon wi ak ci taalib yi loolu yaakaar liggéey na ci liggéey boo xam ne te Sëriñ Tuubaa fàggutee fa moo doon alxuraan te Sëriñ Tuubaa bi liggéey na ko ci liggéey boo xam ne kenn fekk ko ci kon nag moom liggéey na Sëriñ Tuubaa loo xam ne yaakaar naa umpur kenn bañ na ko ba mënees naa wax ne li ëpp ci daara yi ci yoonu murit ku jaar ci daara yi Sëriñ Tuubaa bi moo ko taxawoon wala ko jaar ci daaram kon nag loolu Sëriñ Tuubaa defal na ko barkeb xam-xam defal na ko barkeb alxuraan kon nag xam naa ci gàttal ndax bañ a guddal comme am na yeneen kilifa yu ci wax yoo xam ne moo ëpp solo ñaan ci dara jaam rek suñ borom fayal ñu ko te li nga xam ne liggéeyal na ko Sëriñ Tuubaa kat yaatu na yaatu boo xam ne yëpp xaj nañ ci ndax doomi Sëriñ Tuubaa yëpp kenn ku ci ne moo la doyoon sa njaboot mu defal la ca loo xam ne itam boo ci doon def doo ca mën a weesu loolu baa mu defal la ca loo xam ne mënuloo ko sowul kon nag ñun ñëpp ñu ngi koy sant di ko fàttali ko waxtu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne soppal ku la neex waaye bis dana ñëw ngeen tàggali ko keroog bi nga xamee ne maa ngi fay bàyyi ko di ñibbi Daaru Muxti Sëriñ Abdul Ahad moomam la yónni jox ko piisu bassin ak benn jaaro loxo bu mu yoroon ne ko boo demee faral tàggoog Basiiru ne ko dama néeg a tàggoog moom joxal ma ko lii Sëriñ Suhaybu bu dafa nekkoon koo xam ne li ma doon wax ci Kazu Rajab ji ci kanam Sëriñ Mouhamadul Amin Baara ma ne waa kër Sëriñ Tuubaa yi moo xam ñi doonoon xalifa la moo xam ñi doonu woon xalifa kenn ku ci nekk wet ga nga mane yaa ngi ci doon liggéeyal sëriñ bi di wone taxawaayu sëriñ bi moom mi ngi doon wone sëriñ bi ci ni nga xam ne la ko sëriñ bi jagleele ci wàllu woowu nga xam ne moo di wàllu jàngale xam-xam jàngale alxuraan wattuloo ko ñu bare bari ñoo xam ne ñu bokk ci waa kër sëriñ bi la ak ñoo xam ne
bokkuñu ci waa kër sëriñ bi ci wàllu deret waaye ci yoon wi la ñu bokk. muy liggéey boo xam ne dafa bokk ci liggéey yi gën a mën a dëgëral lislaam ndax bu fekkee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu borom daf koo yónni te lépp li nga xam ne moom la bëgg ñu jaarale ko daf ko jaarale ci alquran kon lu ñu bëgg mu sax rek dañuy fexe ba ndey gi sax fa moo tax bu alquran gi saxee rek lépp loo xam ne lislaam bëgg na ko wala mu di ko digle wala mu di ko tere loola dana fa nekk danañ ko mën di dund waxtu wu nekk. nga xam ne kon léegi liggéey boobu nga xam ne moom la féetewoo woon ci toolu Serigne Touba bi ci biir diine l'islam moom Serigne Souhaïbou dafa bokk ci liggéey yi nga xam ne benn gënu koo mag gënu koo dëgër ci li nga xam ne mooy dimbali diine waxuma laa nag tarixa bi nga xam ne moo di tarixatu Cheikh al Khadim muy tarixatu Mouridiyya te xam ne ci liggéey ak jaamu yàlla ginnaaw bi nga xamee ne Serigne bi dafa sàkku ñu xam lépp loo xam ne luy war lu ñu war a xam la ci wàllu diine luy defar sa diine lu sa ngëm sa pas-pas sa lislaam ak sa ihsaan loolu nag lépp dafay delluwaat ci biir alxuraan mu nekkoon koo xam ne kon wàllu woowu liggéey na ci liggéey boo xam ne meññet mi foo jaar ci biir Touba da nga ko gis foo jaar ci biir réew mi da nga ko gis ay jëmma ngi fi yoo xam ne kenn ku ci nekk mënee sa roy ci moom mënee sa jële ci moom loo xam ne mënee sa defaru tey ak ëllëg te ci moom la bàyyi ko. tabaaxu ginnaaw fàttaliku yooyu ñu doon fàttaliku Serigne Souhaïbou ndax waa indal fikri salihina tanzilu rahma ñu ñaan suñu borom defal na tawfiq yi ngi barke Cheikhna Souhaïbou te leen tabee nag cérémonie officielle autorité gouvernementale coutumière religieuse lu Mbàkke jàngal leen teg leen ci yoon fexe ba ñu nite ndax nit kese yomb na waaye fexe ba nite moo ëpp solo ndax nit kese bu nitewul daanaka jëfam du sore ak jëfi bàyyima moom nag daf daan taxaw li ëppoon solo mooy mu fekk njabootu Serigne Touba gi mu bokkal Serigne Touba mu teel a jël waru garam ci loolu nga xam ne ñoom ñépp góor ak jigéen ku ci am sa njaboot sa xel ci moom lay nekk nga andil ko ngir mu jàngal ko yar ko ndax ku ne xam na ne yoonu murit ñi ci am yaakaar ci ëllëg mi ngi jëm ci wàllu ndaw ñi wàllu ndaw ñooñu nag ci la daan liggéey ba tax na bari na fi ñu fi nekk ay kilifa tey jiite mbooloo ñu di leen déglu ci fànn yu nekk fekk na moom moo leen defal tarbiya jàngal leen yar leen xamal leen yoon wi ñu war a jaar ñu gis ne loolu lu mat a roy la te jamono bi mu ci nekkee amul woon soxla fenn amul woon soxla ci gisee ak i nit amul woon soxla ci tukki dëkk ak dëkk amul woon soxla ci wuti dara fenn lu may yaakaar yàlla fas yéene nekk ci ak jaamu yàlla ak jàng ak jàngale kon taxawaay boobu nga xam ne moom la taxawoon te mbooleem nun ñi nga xam ne ñoo doonoon ay doomi mbokkam mu féete wooñu ngir féete bokkam yooyu ci wàllu googu musta nangu kenn dara metti ko ci te faju ko musta nangu kenn manqué le ci dara boole kook la mu war a def ci yow ci àlloo mu di ko ca def kon kooku kenn mënu koo fay yàlla nañu ko yàlla fayal. fii nag wax fi dana jafe ci ñun ndax li sëñ Mat loo wax léegi ak yow mi nga wax ndax dafa mel ni ñaari jëmm ba noppi di jenn jëmm tey li nga wax léegi nii sëriñ Seex nii tey di suñu kilifa ñun ñëpp ak képp ku yaakaar Seex Abdou Lahad defe naa ni ci Seex Abdou Lahad la nekkoon mu jar ko ñun ñii tey ak suñuy mag lépp lu nekk ci noonu ci kër Sëriñ Souhaïbou bi bii lañ ko jëlee bi ñuy dikk ci kër Sëriñ Souhaïbou bu Sëriñ Abdou Lahad di ñu fi indi danoo ter mu indi ñu fi mu nekk ci biir kër gi ab biir bu yàgg mun noo dal jàng li Sëriñ Souhaïbou bu def ci ñun suñu wayjur yu ñu jur def ko ci ñun te muy dëkk ndax nit jox ko jikko mooy lépp juddu du dara
juddu bi amul solo jikko mooy li am solo ndax moom la sunu borom tagge yonent bi sallallahu alayhi wasallam Serigne Souhaïbou nag buñ lay yëkkatee teg ci moom li teg ci loxoom li muy jëkk a def ci yow jikko ju rafet loolu mbooleem ñi ma fi bokkaloon nekk mën nañoo seede lii ma wax te xam ni loolu mooy dëgg. misaal mi nag mën na gàtt ci mbirum Serigne Souhaïbou bu jëru sori ndax lu ñëpp xam la kilifaam googu mu fi nekkaloon li Cheikh Abdou Lahad dafa waxoon ci moom benn seede boo xam ne doy na sëkk yeneen yi ci biir ne ko fii baxalil umuri maa la yu bayin la ma ca mën a wax daal mooy am na taalibe bu bàyyi ko fii fekk ko tubaab belal di ko diis itay àddina te bokk ci njabootu ci kër Serigne Souhaïbou ba mu ñëwee wax ko ba daan yàlla lam ko ca teg mooy su ma sañoon day Serigne Souhaïbou du ngeen jël itay àddina tabal ko ci nopp su ngeen xamoon fa mu nu féete du ngeen fab itay àddina di ko teg ci nopp képp ko am itay àddina ñëwal ci man waaye du delloo ci man loolu la ko seereeloon man sama jëmi bopp wax na ma ci làmmiñu boppam weeru koor yu bëree bëri yoo xam ne am na ci yoo xam ne du ma ko leeral ci biir jotaay bi waaye bokk na ca dimbali na leen jur rek laa am ci yéen jureel kese laa am ci yéen li ci des lépp suñu soxla boo ko def ci yéen kon nag noonu suñu dee gor mbirum suñu soxla bi mën nu koo yemale ak dara ndax nit ka ko jur foor na waaye ki ko yar moo ëpp doole ndax moom la ñu xam lépp lu nekk ci nit moo ko ci def kon nun sëriñ bi noo ngi lay sant di sant njabootu Cheikh Souhaïbou bu gépp di xam ni li nu bëgg a wax mënuñu ko wax ndax ni mbir mi demee dafa jege ndax nit mënoo wax ci sa bopp waaye fépp fu mbir war a àgg fépp fu cër àgg ci Serigne Touba Serigne Souhaïbou bu liggéey ko Serigne Touba te noonu mu xam ndax nun ñii tey boo ñëwoon sama kër tey gone ya ko fekkee wutoon bu jant soo ñu ngay tudd baatu laa ilaaha illallaah ba ñu julli gee te fii la ñu ko tàmbe kenn ku nekk balaa jullee jot da nga dem jàpp te fii la ñu ko tàmbe lépp lu nit war a dox ci lu baax won nañu yoon wax mas naa ko net li fii bis danaa ci jaaraat tuuti ndax day lu am njariñ ci ñëpp dama war a tukki tàggoog moom mu woo ma ñëw mu ne ma tukki bi de bàyyi naa la disoo naa ci ak du ba bàyyi na la ndax kat man ñi nga gis dara bala ma koy def dama koy diisu sëñ bi ba noppi nii nga def nag mooy yoon wi sëñ bi bàyyi na la may na la weer nga dem neewoon na nag naa la dénk yëkkati sa yaada jullikaay jox ma yëkkati kaamil jox ma yëkkati montar jox ma kurusit mu boole ko ci Jibril mii ne fii tey sama seere la ni ma àndal ak Jibril moom te ngeen dem fu waxtu julli jotee ngal na nga jiitu ci kanam mbooloo mi jiite leen ngal la mahmoudan bu ñu gis ci yow lu muy xebet ci àdduna ak àllaxira tegaat ten yëngu-yëngu yi ngay gis muy yëngu àddina yi di mbooloo yi di alal yi lépp du dara diine mooy li nga xam ne koo ci jiitu nga ko ba faw te dootu la jot ku la ci jiitu na la ba faw te dootoo ko jot noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah bi ma saa dégg sëñ Abdou Khadir di wax naan man kat la sëñ bi waxoon suñu muur waxuma ko may dégg waaye xam naa ne foofu la ma nekk loo ndax daf ko ne woon ba muy seqal bopp bi ca Jolof di def njañ ba tax njañ yi ngay dégg loola ko waral sëñ bi woo ko bu ñu mën a ko mudu mu soo yow tànn lu ma de lii boo xam ne ma ko tànnal jaamu yàlla ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaamu yàlla te da ko jaamu ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam sëñ Abdou Khadir ne ma man kat xam naa ne loolu la ma def na maa ngi mut la boole liggéey émission bi la sëñ bi wax ak moom mën na caa dégg ne daf ko féetale alxuraan daf ko wóolu fii ba mu ñëw maa nekk sëñ am satu bañ dikkee ba sëñ bi woo leen ba mu ñëw ba sëñ bi wax ak moom ku njëkk wax mooy noo def ak téere bi mbaa wattu nga ko sëñ Souhaïbou bu nee na booba ñu ngi Tuubaa di jàng ak sëñ Abdou Ahad sëñ Abdou Samad ak Saliou sëñ Abdoulaye Jaxate wax sëñ Alsaan Jaxate di doomi jàmbaar Jaxate ko sëñ am satu joxoon mu di ko jàngal sëñ bi ci loxol sëñ am satu la leen tegoon waaye sëñ am satu warmaal ji mu warmaal sëñ bi ba ñu wutalaal doomam dafa tax mu beru ci wet ga di leen toppatoo waaye nanguwu leen a jàngal moom ci bopp daa wutub jàngale kat féet wutal ko toolam yoral ko léppam te muy mbokkam mu di ko jàngale waaye bëggu leen a def lu leen métti nee na boobu nag dégg naa ni ñuy wax ne sëriñ bi ku fa dem di ko jaay alxuraan wala xam-xam da koy nangu doo xamante dara dégg naa ci bari yu mu ci dégg loolu nag jàpp ko ba bi mu dikkee sëriñ bi ne ko noo def alxuraan maam mokkal nga ko mu ne ko dara laa xamul dara xamu ko sëriñ bi muuñ dañ ale am sut nañ ma ko wal daw daal dem xam ne Mbàkke Jaxate dañ ko wutal buntu bu féete moom ba ko woy sëñ sut bu daaw dikk sukk waaw Souhaïbou bu dafa wax ne alxuraan bi dafa
moo ko mun ne ko yii da ragal da ñu ngi rek waaye bi muy ñëw rek tari na ci sama gannaaw ñaata gis mën na ko noonu mu ne ko looloo mën a am moos mën ngaa dem ne sëñ sa dem ne sëriñ bi jógal boppam fab yére ataay yi taalal boppam di tàngal ataay yi ba mu noppi mu xeelil ko nee na bi mu toogee nag li ma koy gis bëriwul te li may dégg ci moom ci kiimaan ak ni mu mel yéem na ma may def fu mu wëlbatiku jëm rek ma def nii waaw maanaam wëlbatiku jàkkaarloo mu ne ma sooy foo toogati del jublu xibla bul toogati mukkuti jublu xibla nee na moo andi noonu mu daa def fu mu toog jublu xibla ci liggéey yooyu ci la ko am nee na mu kurkuri di tàngal ataay ji ba mu àgg daal di koy xellil ko ba mu àgg nee na am na diggante boo xam ne it dañu dafa jóg am kees bu mu jëm ne ko jëlal lii andil ma lu mel ne xeeti gaal la nee na ma yëkkati ko mu diir kenn na ci man mënu ma ko yëkkati te sëñ bi nee na bu xasee jóg day waaxu ba doo ko mën a def yow mi gën a sax nee na mu dox tuuti nee na du geesu bu wëlbatiku bu soxlaa li ci gannaawam jëmmi ji naan wël bët nee na mu ne wël bët war a nga ko noonu jàkkaarloog moom ne ko ana li ma la yëkkati loo mu ne ko dafa diis ci man ba mënu ma ko yëg moom xanaa dangaa waxul bisimilah lu ko déedéet mu ne ko bul waxati bu defati dara te waxul bisimilah nee na man na bisimilah daal di yëkkati nee na bi ma ko yëkkati waatee wayefaay bi dafa tax may bëgg a daal man loolu doon ñaari ndigal yooyu bi ci des dafa saalañ bopp bi dafa bari kawar ci bopp bi ne ko bul saalañati demal woti ci liñ sa men di ko jaaxal sax àllarba la te seeg di ñetti fan ci la xam ne bis yooyu ñuy tere yooyu moo xam ne waaye ne bis boobu demal woti ci ñëw nee na ma daal woti mu ñaan mu ne bul bàyyeti sa bopp ba mu sëq kon ci la ko teree bopp bu sëq ci la ko waxee ne looy defati ci lox bisimilah ci la ko waxee ne it jël jublu xib la foo toog bis boobu nag du mu ko tàngalalee ataay ji ba noppi dafa yëkkati yéri ataay yi ab pecc ne ko xam nga lu tax ma jóg di tàngal ataay ji ngir lu ji na ma ne ko bu ma ko bëggoon a bu ma ko sañoon a xam ne xam ko mu ne ko bëgg la tiraanga ak bëgg nga fonk alxuraan daal di koy bamba xam nga lu tax may def lii ma jóg di def lii di la tàngalal fi jëm ji te boobu fukki at képp la am 17 ba 27 mu ne ko su ma ko sañoon a xam-xam mu ne ko bëgg tiraanga ak bëgg nga fonkal ma alxuraan waaw ak bëgg nga fonkal ma alxuraan nee na loolee mu def koy sama bopp bii xam ne kon sëñ bi maanaam li ma bëgg wax daal mooy orienté nañ ko ci alxuraan foofu loolu moo di liggéey loolu nag moo des ci moom yoon yooyu la mujj gis sëñ bi nee na àllarba joojee tisbaar leen tàggale nee na sëñ bu ñu xasee nodd day mel ni ko am toog sa ko allahu akbar ji daal la jógee ni ñett képp woon ma gannaaw ci laa ko mujj gis nee na moo tax fu ma digg nodd tisbaar rek sama xel dem ci moom moo tax bi mu demee ba jàng alxuraan ba noppi bind kaamil jox sëñ Modou Moussa nga xam-xam ci sëriñ Abib mii lam njëkk a def mooy seexu naam si Abib mii la njëkk a dalal 1947 waaw naam si Abib mii la njëkk a dalal 1947 ak son yi bu mu si Abdou Lahad ak son yi bu faadum sëñ Modou Moussa faadum Seex mooy ñi mu njëkk a dalal continué nag yor daara yi boppam di jàngaleen boppam ñaangi leen lu rafet boo xam ne dafa maîtriser loolu nettu jàngale man warsu bi lool te kum jàngal rek day gaaw dugg sa bopp da nga koy xam sëñ Cheikh bi njàngal yi nam amutoon xëy jàng suba bëccëg nga jàng ngoon nga jàng déedéet li fekk mokk doo wàcc boo xëyee li ngay njëkk a def ci suba jàng say wet tari ko tëggagoo boo noppee fab say nafar tari ko tëggagoo boo noppee teg si bind bu tooy ci alliwa yi nga koy jàng doo ko jàng ci fii man jàng naa alxuraan ba wàcc te mosuma ko jàng ci fii lépp sëñ Modou Abib la ma booleel moo koy bind ci alliwa indi mu topp ko joxaat ko ma doon ko jàng ci alliwa ci ba ni ma wàcc bu dee sama kilifa yi nga xam ne nag xëy na ñoo ma tane seen xel am na ci ñoo xam ne ko dana seen jiina seen blan day wax ne moom fu masat alliwa ji suñ ko daa bindal fu masa taxaw fu masa tàmbale rek fati ma ne adduma ko waaye daal noonu la daa jàngale man ko loo weesu day mokk lii xew ci daara yi nga xam ne da nga naan wàcc benn yoon wàcc ñaari yoon wàcc naa ñetti yoon nangam loolu amutoon si son bi doo jàll te mokkaloo li nga weesu day mokk rek nga door a jàllal wàccee rek mokkal benn yoon tàmbali beqi ñaari yoon ngay def wala ñett loolu bind kay bu ko defee bind boo tari it boo ko mokkalee ba nakal ñu jël delloo la gàgg waxaale wuñ ko boo taree te yàqoo dara man yesaaw képp boo sa fàttee sàdd gi ne man yesaaw muy la nga ne man yesaaw mu ne sàdd gi ne man yesaaw xanaa loolu rek ab yàq la ko jàpp waxuma la nag gàgg wala nga jaxase araf boo taree ba àggal te yàqoo gàggoo defoo dara mu ne la delluwaat ak jàng fukki yoon ak ñaar door denc si biir boo ko defoon 10 heures jot it yow nopp li des ci bis bëccëg yëpp yaa ko moom boo ko defut it guddi daa la fekk loolu mooy programme bu ko sëñ léegi nag dama leen doon ubbil képp bàyyi sëñ Abo mu ko def mu